asalaamaaleykum chers téléspectateurs ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier encore une fois ci seen présence fi nga xam ne mooy Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal tey nag ñu am invité bu spécial mu dul keneen ku dul Serigne Khadim Dramé muy boroom xam-xam koo xam ne nag yàlla may na ko lu bëri ñu fas yéene nag tey interviewé ko mu daal ñu indil ay éclaircissement ci li nga xam ne mooy xam-xam bi ko yàlla may su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. waa Serigne Dramé ñoo ngi leen nuyu di la jaajëfee di la sant di la remercier ci sa présence bi nga am tey fii nga xam ne mooy Kumpa TV ñu bàyyi la nag nga présenté wu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi lay siyaare baax ginnaaw ba di la jaajëfal di la baal ak itam te di la ko baal di wax suñuy kàddu yàlla na yegg si yéen te fekk leen si jàmm ak mboole mi jullit. kii dellu nuyu nag sa xarit la sa mbokk sa soppe ñu koy wax Cheikh Mbacke Dramé nekk fii Dakar Kër Mbaye Fall waxtu wi ñuy wax ak yow ñu ngi fii Dakar Kër Mbaye Fall. di la nuyu di la jaajëfal baax di la delloo kàddu gi. ñoo ngi lay remercier sëñ Mbacke su ko defee nag xam naa nga defal ñu benn rappel bu ndaw ci li nga xam ne mooy sa parcours balaa ñuy dugg ci sujet bi. jërëjëf soxna Aïssa si question yi am solo yow nga ñuy laaj bëgg nga xam leen si Cheikh Mbacke Dramé. waaw waxtu wi de Cheikh Mbacke Dramé mi yeewoo fii si Kër Mbaye Fall waaye cosaanam ñu ngi koy wax dëkk bi ñuy wax Saloum fa la juddoo xam naa bi mu am juróom-benni at la fa quitté fa la fa bàyyi ko def ay dëkk yu fasantikoo yu bari comme lu mel ni bi mu quitté Saloum direct rek dafa mel ni fu dem fu mel ni Diourbel jógee fa del si waa Saloum si commencé saako xam-xam muy jàngam si juróom-benni atam bi mu jógee Diourbel del si waa Saloum bi mu jógee Saloum demaat dëkk bi ñuy wax Kaolack fu siiw la si Saloum ba tey jógee fa dem ginnaaw ba dem na fu ñuy wax Touba xam naa nag bu fekkee ne si côté jaar-jaar Touba la ñu gën a yàggee waaye am na nag ay gox yu fasantikoo nii comme ay dëkk yu ndaw ndawaan comme lu mel tey boo ne woon biir Saloum mën naa la fa limal dëkk yu bari yuñ jaar lu ëpp juróomi dëkk sax si biir Saloum yoo xam ne rek dem nañ fa di jàng alxuraan bii ñu xam ak xam-xam mujjee ji Touba lu ëpp suñu njàng nag foofu lañ ko defee maanaam Touba parce que fa lañ wàccee kaamil fa lañ jàngee ba mokkal fa lañ beqee li ñuy wax bind kaamil fa lañ jàngee xam-xam ba xaw si géej si liñ yàlla xamal doon xam-xam du lu ñuy jeexal mën a defar suñu diine mën a tontu si yéen si ay masala mooy ay questions yu ñuy dugal si wàllu diine loolu Touba lañ ko defee jaar nañ si lu mel ni ab jàngale ab diir comme boo mokkalee diir bi ngay ci sànq xam-xam ngay jàngale xeet yu mel ni yooyu si loolu daal lañ nekk sama juumul génn quitté bi njëkk a def dem daara bi nekk en 1997 ba 2007 itam jamono bi Serigne Saliou wàcc liggéey lañ bàyyi ko si daara boobu ñu nekkoon si Touba si année 2007 bi rek mooy si décembre bi noonu léegi ne bi ñu fa jógee bi ñu ñëwee dañoo ñibbi si fii Dakar demaatuñ Saloum mais Dakar lañ ñëw léegi si biir loolu bi ñu ñëwee ñi ngi ñëw fii nag Dakar biñ ne fii cëpp ki fi fekk si sunu benn nijaay la mooy kii ngay defal publicité bi si wàllu màggal gi di kilifa bu mag ku ñu xam fii Kër Mbaye Fall Dakar fii si Kër Mbaye Fall la nekk fi ñuy wax arrêt jumaa ji si tool jaas boo ñëwee si arrêt jumaa ji boo jékkee dem tool jaas moom lañ fekk si fii ndax li tax fekk si biñ fa jógee delluñu suñu kër kilifa suñu wajur yi ñu meññi mooy booba da ngay gis ne moom mi dafa am si ñun benn cër maanaam comme li ngeen di wax xaw ma koo xam dañ la ko day nekk sa féete dañ la ko sédd nga xam ne li ngeen nekk xale dañ la koy may nga xam ne sa jàng lu bari si moom moo koy taxaw nga xam ne moom ngay xam daal doo xam sa wajur bi la meññi dëgg-dëgg doo ko miin ndax moom ngay gën a miin moo lay fekk daara ja di la jëndal ay téere lu war si yow mu di ko def loolu moo indi ñibbisi si këram kooku nag suñu nijaay la ba tey kilifa gi muy imam Khadim Dramé bi ngay defal publicité màggal gi suñu nijaay la ñu ñëw fii këram nekk fi en 2007 fi lañ sampee kër itam ba 2014 ñu denc taawam. waaw kooku moom sa papa la ci explication yi nga jot a jot dafa mel ni da nga jot a jàngale foofu ci Touba. nga xam ne gox bi ñu doon jàngee si Touba sax tey boo fa demee bu fa 100 personnes doon yeewu li nga xam ne 90% yi parce que jaar nañ suñu loxo loolu yàlla jagleel nañu ko muy si góor si jigéen léegi ne bi ñu fa jógee en 2007 Serigne Saliou wàcc liggéey si li ñibbisee fii Dakar. donc bi ngeen ñibbisee Dakar la xam-xam bi gën a feeñ wala. doomu daar lañ ay doomu kilifa lañ ko xam suñ cosaan bu jógee si biir débat bi di nga gën a xam cosaana Dramé en même temps di nga gën a xam pourquoi pas mun ñoo ñàkk a yëngu si ñaan loolu obligatoire la mooy mi ngi mel tey nga ne woon waa li muy way deretam la loolu la ñuy wax don la si moom faaw mu way ki sant Mbacke nga gis ko di ko màggal di yëkkati sa xaalis di ko siyaara loolu faaw la li koy waral mooy tamit ba tey boo xoolee loolu wilaaya la si moom mooy directement am ngay màggal comme ni tey boo gisoon doomu Sëñ Abdou Karim si misaal bu ndaw wala doomu Sëñ Babacar wala sëtam léegi ne Dramé da ngay bokk famille boo xam ne Dramé dafa yaatu faaw nga ñaane ndax da nga xam ne say maamaati maam say baay yëpp ay ñaankat la ñu doon kon nga rëcc si du yomb waaye nag bi ñëwee ñun amuñu woon rien fait commerce bi mais bi ñëwee dañoo daal si commerce bi nag comme ni ko xale yu góor yi Dakar yi jaare comme lu mel ni ambila def nañ ko yàgguñu si jógee si ambila bi samp lu mel ni table yàgguñu si jógee si table boobu am embossement si place lu mel ni cosmétique bii ñu def jamono bi si place cosmétique boobu ñu embauché def nañ ko ak ki ñu ko doon liggéeyal nga xam ne suñu benn jigéen la woon fii si Thiaré Assirou dëkkoon mais place fii la nekkoon Kër Mbaye Fall def nañ si moom kooku 5 ans def nañ si moom 5 ans.
ah d'accord donc si loolu ngeen commencé balaa ngeen di beru si seen boutique bopp. léegi bi nekk si cosmétique ba 2011 dañoo beru dem ak suñu bopp daal léegi bi ñu beroo dañoo defar lu ñuy wax xeetu commerce divers ñu defar si parce que ñaari at yàlla nattuwaat ni mel ni comme dañuy yenk lañu faaw nga defar cosmétique ndax moom nga xam léegi si lañ delluwaate si cosmétique bi nag commencé def investissement bu waxtu yi may wax ak yow lu ëpp si lañu investir ñu si mbirum cosmétique lañ gën a sukkandiku léegi nag biñ beroo loolu en 2012 suñu place boobu def cosmétique xeet yooyu si lañ dem ba 2017 fin août 2017 maa ngi fàttaliku si dama xam-xam bii nga may laaj nga xam ne damay boole xam-xam bi ak commerce mais si xam-xam man sama jëmm laa gën a sukkandiku mais investissement cosmétique bi nga bëgg xam loolu ay bien la ñuy defar yoo xam dañ koy teg benn sa soxna nekk fa wala xeet yooyu léegi nag fin août 2007 maa ngi fàttaliku si kooru 2007 bi dama xamutoon nag ban mois la novembre wala octobre wala décembre kii la mais si kooru 2007 man weer olof bi laa ko jàpp si la ñu toog comme lu mel ne ak yàqute dikkal ñu si wàllu place bi nga xam ne boobu ñun ñoo fa doon toogal suñu bopp place boobu nga xam ne capital bi parce que boo xool dafay nekk bilan bu bëri alal ju bëri mais dañoo jékki-jékki comme yàqule ñëw na ñu bëri nag dañ naan dañ la ko def dañ la ko liggéey jigéen la ko def wala dara waaye déedéet xam nga yàlla dañuy wax ne bu naree tijji bunt faaw mu tëj fenêtre bu naree tijji bunt faaw mu tëj fenêtre tijji bunt maanaam bu la naree defaral mbir loolu soo juum gisoo sax Youssou Roy kii waxoon na ko ndongolo yàlla bu la may defal dara day mel ni ku lay yàqal mais daal weeru koor la woon si première suur yi ba 12e suur yi 13e suur yi activité yi xaw a taxaw lool comprendre tuñ léegi nag boobu dañuy toog ñun suñu place comme yow soxna Aïssa boo ñëwee nuyu ñu dañuy mel ni dañu lay wax dara si yow maanaam dañu mel ni affaire dañuy feeñ ñun comprendre dañ koy wax pare ñun duñ ko xam yow yaa ngi si répété waat ñun dañu fàttali lañ la waxoon nga xam da nga may nuyu rek yow di wala indi wala parfum mais da ngay gis ma lay wax naan la ci misaal. foofu la gis bi daal di commencé manifester daal. ma naan la yow de di nga am jëkkër di nga am nangam di nga am doom di nga comme di wax mel ni kuy waxtu nga xam ne boo fekkee ma yor sama kurus mën naa la wax si yow dara boo fekkee mel ni ku yor téere di bind mën naa la wax si yow dara boo fekkee ma yor kaamil di jàng mën naa la si wax yow dara loo xam ne da lay jaaxal si noonu la ñu dëkkee 13e suur yi affaire mel lu xaw a déclassé nga xam ne place bi ñu ko mujjee tëj jël bagage yi libéré ko définitivement defatuñ benn acte maanaam toog nii rek te boobu pourtant ñu ngi yor kër ndax maa ngi la doon wax sax si ginnaaw na la suñu nijaay bi ñu ko fekk see fii Dakar wàcc këram di fin août 2007 bi kon 2008 ba 2014 si lañ denc taawam bu jigéen am nañu moom nag ñetti bant ñaari góor benn jigéen suñu taaw sax moom lañ ko tuddee suñu nijaay boobu xam ne mooy suñu góor encore ba tey moom it moom suñu yaay ñu bokk ndey ak baay waaye mooy suñu sama bugg dugg Dakar si loolu noonu la yàlla def léegi boobu kon ñun foo ne nañ famille te dem nañ ak suñu bopp nag mais ni nekkatuñ suñu kër góor foofa suñu bis di suñu kër nijaay boobu kon situation day tar si kilifa bu xëy war a joxe dépasse sa njaboot wër la lépp wër la ñu toog yàqu li ñëw na léegi ñu sentir loolu bi feen dem waa koor boobu di ñëw si lañ demee lu mel ni Touba fekk nag ba tey dikkee nañ si lu mel ni xeetu gént xam naa gént yi du neex a sara nag wax la ko peut-être mën na la ko defal PV entre suñu diggante waaye comme audio yi waxtaan la duñ ko si mën a dugal dikkee ñu lu mel ni gént rek si message nga gént gis kilifa gu mag yi wala xeet yooyu ki fonde yoonu murit wala daal léegi bi ñu ko nekkee suñu kilifa gii di suñu nijaay mënuñu kon jub joona dama nga siyaare ji ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Muntaxaa mi si lañ dem yenn këram gis ko tusubaar ñu julli def yëpp ñu jógee fa dem siyaare ji kilifa gu mag yi ku am tur la xaw ma di nga ko xam wala déet nga wax si Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq bi nekk fële Ndindi ñaar ñuñ daal lañ seetlu na bi ñu ko siyaaree ko si ne si ñoom defal ñu ñaan si biteel ñu ñaanante jàmm ñoo toog nag affaire dafa mel ne nag si lañ nañu léegi dañu di ñaan ndax suñu kilifa gii ma la wax ne la suñu nijaay bi ñu génte gi dañ ko firile comme noonu daal xamal nañu kon donc moom moo la firil sa gént xamal na le mbirim bi yëfu xam-xam la. si wàllu ñaan la jëm maanaam sa gént gi lii lay firi comme si message ma ko doon tënkal xam naa après loolu dañ ko wax téléphone si misaal yow nga géntoon bindub téere jox ma ko mu ne la lii de li muy firi mooy di nga mos a bind ay ñaan di ko joxe léegi nag bu demee siyaare ji Sëriñ Muntaxaa mi nekkal Sëriñ Tuubaa xam nga lu yàggul loolu 2000 fin 2000 kii la 17 koor 2017 bi ma xamatu ban mois la jàpp 2018 2019 loolu yàggul léegi nag ginnaaw ba si lañ fa jógee siyaare si Abdou Karim ñoo toog léegi nag bi ñu ñëwee nag ñun ñu ngi seetlu ko remarque comme ñaan yi ñu jëlee woon foofu lu mel ni biteel yi lu ñu war a raay lu ñu war a sangoo si la affaire na commencé di rouler comme da ngay jékki-jékki yow seetloo ma si mu neex mu naqay ma ne ma seetal ma soo ma joxe naa la seetal ba mu jox naa la seetal nga xam ne ñi la daan fréquenté comme place bi ñoo lay dikkal comme si dañ la koy obligé si noonu nag laa demee ba comme si daal fit bi dafa jékki-jékki rek ñëw si man nga xam ne boo ma woowee ñeme naa la seetal boo ñëwee teew ñeme naa la seetal léegi nag seet bi noonu la ñu dikkee si tënk ñi dem ba si biir nag loolu dawluñ si ay mois ñu commencé di si boole léegi ki nga seetal day obligé naan la defal ma ñaanu cat ak làmmiñ boobu sax yow doo comprendre lan mooy cat ak làmmiñ waaye da nga am dëgër fit ne xaaral kon mu bindee ko léegi résultat di si feeñ nga continuer si loolu comme si yàlla dafa lay giddi xam nga dafa am loo xam ne loo si gën a yàgg day mel da nga si am na nu ngeen koy waxee yéen tubaab bi expérience mi ngi mel oto ni tey kenn mënu la ko jàngal bëgg a maîtriser ko mën nga am permis am lépp mais faaw nga am oto di ko gaari sa kër di ko dawal lu yàgg loo si gën di yéegee chaque mois mën nga sa jàngal sa bopp loo xam ne auto école bi jàngal la ko woon mbirum ñaan nag noonu la ñuy dikkee maanaam bi ñuy démarré dañuy dem ak suñu fit ndax xam nañ fi doom bi ñuy bokk muy deret bi ñuy bokk tey boo ne Cheikh Mbacké Dramé ban famille la bokk ñun ñu wax la suñu famille cosaanal maamaati maam suñ ne la kii dafay ñaan da nga xam ne lii lu yenu maanaa la mi ngi mel tey man su ma toogoon dégg ne doomu Youssou Ndour mu ngay way doon info si man
doomu way ma pen ma ngay way doomu coon doomu Omar Pène doomu nangam du la bett ndax da nga xam ne li doon la wala Balla Gaye muy bëri nga xam ne baayam mbër la woon. waaw leer na nañ mu mel ni rek loo judduwaale mu mel ni xam-xam boo xam ne dafa bokk ci yéen ci seen tur ci seen famille. nii lañu xam-xam bi dikkee léegi si nga gis ne si la mujj gi nag yàlla di la yenkil di la tàggatal comme ay doomu aadama si lay bunt yi li ñuy wax fatul abwaab di ubbeeku par ndànk-ndànk ñii di la ñaanloo ñii di la seetloo ñi lay seetloo mujj di la ñaanloo ba affaire occupé ñu mujjee si loolu nag concentré wu spécial mu mujjee nag nekk si ñun comme xeetu benn spécial suñu liggéey nii la ñu ñaan demee nga xam dañoo mujj sukkandiku léegi delluwaat si commerce bi defal commerce bi ndax léegi maîtrise nañ ko nit mënuñ see bett si dara foo ñu bett bu ñu doon dox si mbedd sax mën na la seetal buñ jàkkaloo yow mën na la seetal buñ. kon seet bu nekk am na façon am. waaw nga xam ne daal da nga koy maîtriser tellement da nga siy maîtriser bu fekkee ne façon seet yi ñuy seet na ñun bari na mën naa too fi seetalu façon seet yu bokkul ndax seet dafa bëri ay façon am na bu gën a siiw nañu koy wax ramli ñu bëri da nga koy dégg ñu ne moom laay seetee ramli moom la ñuy faral di tomb bu dee si pëli ñoom si suuf lañ koy tomb paraat suuf nii tiim suuf di wala ñi seen néegi nekk ay ban wala xeet yooyu loolu la ñuy wax ramli am ñu koy tomb si këyit am ñu koy tomb si palaat seet yooyu dañ koy def ak lu mel ni course dañ si seet ak lu mel ni xaatim dañ si seet xaatim mooy yooyu nga gis muy ron yi di am ay loxo wala mooy am ay biddu étoile xeet yooyu nga xam ne am nañ façon seet yu bari yu ñu def waaye jamono bii ne bu ëpp si bi ñu seetee ñun boobu ramli bi dañ koy wooyee nga xam ne dafay dëppoog lu bëri si ay mbiram dafay nekk ay porte yoo xam ne aay dañ koy tijjee si alxuraan fa lañ koy tubbee sauf que mu nekk benn xeetu seet jamono bii bu ëpp si bi ñu seetee ramli lay doon ñaan nag lu ëpp si lu ñuy def vidéo bi mi lu koy jàngal da ngay gis ne dañuy def lu ëpp si lu mel ni xeetu mbiru protection nag moom la arab di wax tansin muy wàllum sécurité moom la ñuy wax ba tey ay yéen moom ngeen di global naan defal ma cat ak làmmiñ ak bët xam nga loolu mooy protection nit ki ak lu mel ni li ñuy wax wàllu ubbeeku fàttal waaw bari sax si leen jëddan maanaam di ubbeeku si lu mel ni wàllu wërsëg ubbeeku ba tey dafay dugg si lu mel ni ki bëgg tukki xam nga dafa bëgg ubbeeku ki bëgg def commerce bu dox dafa bëgg ubbeeku ki bëgg xaalis dafa bëgg ubbeeku demit domaine yooyu loolu la ñuy wax ubbeeku lee mooy taxsin ak wàllu ubbeeku ba tey ubbeeku dafay dugg baat bi ngeen di faral di jëfandikoo yéen tamit naan defal ma si wàllu bayre li ëpp si lu ñu ñaan ba tey dafay jëm si lu mel ni wàllu ku bëgg borom kër lu ëpp si lu ñu yëngu mooy lu mel ni jigéen boo xam ne taxawaayam yàgg na si mu bëgg doom lu mel ni jàpp doom comme di say 300 200 300 400 nga bëgg doom te amoo ko bokk na si ëpp si ñu yëngu ba tey di ko ñaanal mooy ñi nga xamante ne dañuy gis ne dañuy déposé ay kayit ab diir duñ si am résultat bu leer wala lu mel ni entre say yu yëngu entre borom kër ak soxnaam wala góor gu bëgg soxna wala jigéen gu bëgg borom kër wala lu mel ni xeet yooyu daal ay bopp bi faral di metti comme ay biir xeet yooyu waaye en cas bu fekkee lu jëm si ay wàllu rab yi may dégg nag yooyu moom defaguñ ko lu mel ni ay wàllu fajal ma sama rab beeg day kii day daanu yooyu déer duñ ko def mën nañ ko seetal nag kii daanu rab ne peut-être lii moo ko daal wala dara defal ko ay ñaan wala kii defal ko ay sarax wala xeet yooyu mais jël ko engagement ne indi ko kër ga yeew ko indil ma ko si misaal muy lëfër-lëfëri yooyu duñ ko liggéey ndax bu dul dara ay ndaw lañ te peut-être même buñ ko mënoon suñ sañ-sañ mën ñu ko ndax bu dul dara dañu nekk ay borom yi njaboot en même temps ñun ay xale lañu te gisuñu li ñu daw bay daan dugg si ay mbiru rab wala xeet yooyu Sénégal nag maam man gi bëri na boo xasee ba ne sëriñ nga rek lu ne da nga naan maa ko man hémorroïde nga ne maam man ndoxu siti nga ne maam man demit fi noonu tey ñaari ma la wax lu mel ni ndoxu siti wala hémorroïde am nañ xam-xam bi jàng nañ ko maîtrise nañ ko mais boo gisee sax ba tey yënguñ si mais fekkee ne client bu ñu rus nga wala bu ñu yàgg jëflante comme lu mel ni waa réew mi bu ñu la wooyee mën na la imposé loolu wala lu mel ni ay mbiru ngóora ay kattan xeet yooyu mais da ngay obligé boole leen ak koo xam ne spécial moom si garab olof yooyu lay yëngu maanaam lu mel ni ay reen ay xas ay sunguf dinaa am ku ma leen boole koo xam ne garabam man wóolu naa ko te jàngal na ma ko gaa mais kenn ku nekk da ngay def maanaam doomu aadama mënoo yenu lépp daal maanaam mënoo nekk mécanicien li ñu wax nga ne maa mën courant bi maa mën cardan maa mën nangam déere loolu kenn du ko def da ngay def la toll sa dayab tolluwaay xam-xam ba ñu occupé sa temps di moyens comme ñanaa la ñu dañuy boole sëriñ ak wàllu commerce bi kon am na loo xam ne bu ñu ko si yenoo rek day dem ba day occupé suñu temps loolu la ñu bañ mu dal. waaw leer na nañ mu mel ni daal don boo xam ne yàlla baaxee na leen ko mais da ngeen koy utiliser rek ci temps donc du doon loo xam ne moom moo leen di dundal daal. waa sëñ Mbacke gis naa tamit nga yore ay jaaro loxo nga wax ci loolu tuuti. am na itam jaar yu ñu faral di yëngu yu siiw la nag si borom kii sëriñ su bëri di ko wax siiru jaar bi waaye am na si jigéen am yu façon yu góor. comme yi am période lu ëpp si pour yu góor lañ koy gën a defaral yi am unique bi comme yi yu ëpp jigéen ñi lañ koy defaral nga xam ne boo xoolee dañ la si mën a bindal sa tur ak xeet yi mel ni yooyu bokk na si njariñu jaar bi ku la nuyu sopp la ku la gis bëgg la koy jëflante wàllu document du ko mën a réciter ak ñi nga xamante ni dañuy gis ne seen loxo dafay bënn lool maanaam dajale xaalis mënuñu ko alal bu fekkee ne seen loxo mënuñu ko ànd ak protection bu doy ak wàllu ubbeeku ak booy def acte lu mel ni commerce dañuy gis ne looy jaay dafay yomba jar
yooyu yëpp bokk na si njariñu jaaro bi. Ndomb yooyu ngay gis itamit dañ koy faral di liggéey, ñu koy wax wëllu mag. Ndomb yi wëllu mag ça veut dire kaaraange la bu am solo boo xam ne mag ñi daan nañ ko faral di jëfandikoo. Lu ëpp si ñu ngi koy jëflanteel nag boo xoolee ay buuri àdduna la ñu gën a doon, ñëpp si ñu koy defaral buuri àdduna mooy ñiy wut falu, ak ndombal tànk mooy lu mel ni ministère wala comme député comme mairie comme xeet yooyu, ñooñu lañu gën a defaral ndomb boobu nga xam day am juróom-ñaari téere bootaale am juróom-ñaari gaw boo seetloo dañ koy séen. bokk na si yi nga xam ne itam dañ koy liggéey moom la mag ñi di wax wëllu mag, noonu la tudd. dañuy defar jaar yi defar ndomba yi loolu bokk na si nga xam tamit dañ koy yëngu di si jëflante ak ay nit ñu baree bari ñu nekk réew mi sax ñoo ko gën a xam, ñoo ko gën a soxla, ndax dañ si defaral kenn sax groupe yëpp fexe ba nga defaral ko si benn. su ko defee nag sëñ Mbacke ñu daal di dagg waxtaan bi, xam naa nag vidéo bi di nga koy def ñaari partie. chers téléspectateurs ñu jox leen nag rendez-vous beneen jour pour deuxième partie bi, su ko defee ñu dugg ci xam-xam bi dëgg-dëgg, mystère bi nekk ci ginnaaw seet bi ak lépp li nga xam ne sëñ Mbacke borom baax dinañu ko firil incha allah. À bientôt sur Kumpa TV.